fii Sénégal mbokki àdduna dal leen ak jàmm ci seen chaîne bu bees Mbawor TV dinañ leen indil lépp luy actualité reportage émission vous pouvez vous abonner à votre chaîne leader Mbawor TV International votre nouvelle chaîne en ligne lépp luy actualité wërngël àdduna dinañ leen ko jox ak Mbawor TV International Mbawor TV International sunu télé mooy sunu yëf. ak ngoon yi nee na dëgg-dëgg xam borom bi daal mooy nga xam ne mooy yàlla ndax jaxala lana ilay sabila al irfan moo ñu def ñuy nit ñoo xam ne nit ñu am xel la war a xam kan mooy borom bi subhanahu wa taala kon danañ ko sant war na ci ñun waaye dañu ko wéetal danañ ko sellal itam waaw danañ ko teddal muy ñaan ni wa salaatu wa salaam ala sayyidil aadiri wal baadi salaatu salaam muy xéewal ak mucc yëpp mu ne yàlla na nekk ci sang bi nga xamante ne mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sang bi nga xam ne mooy sangu màkka waaye mooy sangu midina waaye wa ala alihi mu ñaanal saxaaba yi itam ak ñi nga xam ne ñooy waa këram mu ne ñu ngi sant yàlla sant goo xam ni moom borom bi subhanahu wa taala moom mi jël weeru koor yoonal ko ci ñun muy weer woo xamante ni weeru kawe la mu def ko nag li mu xaalafati nafsi wal hawa muy weer woo xamante ni dafa ñëw wuuteeg bëgg-bëgg bakkan ak bànneex ndax koor moom du dara bànneex néewu ca bàyyi lekk bàyyi naan sa xel dana tal la ne lu dul cëpp-cëppi mu ne wala mu yejaax li saa yi mi wàkki la siwaaw te ñi nga xam ne ñooy woor borom bi subhanahu wa taala nee na man rek maa tax ñu di ko def ndax woor moom moo àtte boppam ndax man ngaa woor ba digg bëccëg nga dugg ci sa néeg tàng sa patu ndox naan te kenn du ko xam waaye nag xam gi nga xam ni borom bi subhanahu wa taala mi ngi jàkkaarloog yow te loo def xam na ko moo tax doo ko def kon woor moom secret ngi ci mu ne waaye wa sajjana li kulli waahidin seytaanoo ku mu ci ñun dañ la tëjal seytaane mi nga xam ni moom moo la daa yàqal ci koor gi la si kaana axwaahu mooy seytaane mi nga xam ne day nekk di la bewloo waaye wa jaxaloohu kafaaratan lil awsaari nee na mu def weeru koor bi itam muy nekk di kaafaara bakkaar yi nga xam ni moo jàll waaye wa junnatan xani naari mu def fa itam muy ab pakk nag boo ko gisee mooy défense benn mur boo xamante ne mooy dox sa digganteeg sa war ndax fi toll ni boo ne woon ti néeg ci misaal ñu taal ci sa ginnaaw nga nekk ci biir néeg bi taal bi mën naa tàkk ba jeex te doo ko yëg loolu mooy junna mooy pakk mooy dox sa diggante ak sa wara ba doo yëg lakk tàngaay bi lakk-lakk bi nee na koor noonu lay doxe waaye wa samaahu ramadaanu ba tey li xerqatil sunub nee tudde nañ ko gël maam gëlu taal ngir lakk gi nga xamante ne moom lay lakk ay bàkkaar bu ñëwee bépp bàkkaar bu jaam bi amoon rek bu koor gi jàllee da koy effacé moo tax mu ne tudde nañ ko ramadaan ci boo ko dee firi mooy ab gël mooy lakk bàkkaar waaye waxat moo mu mottalee ko nag bi yow mi siinati wa sururi comme bis bu mel ni bisu tey bii mu def ko bisu taar ak bisu mbég sol sa yére yu rafet dem ci jullikaay ba bég loolu ndax tey kat dinaa xëy ndekki dinaa xëy añ waaye li yettu ba xalaa man yettu ngir nag ñu tuub itam ñi nga xam ni dañoo amee lu ñu war a tuub waaye wa nawaal xibaadaate rifqan bil maxluqaat mu def ay xeeti jaamu yàlla yu bari ngir jàpp ndalal mbindeef yi kon jàlla jalaaluhu yàlla daal mooy buur boo xamante ni buur bu màgg la waaye wax xassa kamaaluhu tedd ngaam itam matale na waaw buur bu màgg la tedd ngaam matale na àddina fépp tedd nga borom bi subhanahu wa taala mata na ko waaye mu ne wata xaddasa asmaahu turam yi nga xamante ne mooy
turi suñu borom yi te ñu wax ne juróom ñeent fukki tur ak juróom ñeent nee nañ téeméer la sax dañu nëbbu benn bi nee na ñu ngi koy sellal ci tur wum ci mën a doon asmaa'ullahil husna mooy turi borom bi subhaanahu te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man ahsaaha daxalal janna képp koo xamante ni mokkal nga ko da nga tàbbi aljanna kon ku ko mokkalul woon itam nga góorgóorlu si fexe ko mokkal ñun bi ñuy liggéey nekk tu tànk wax dëgg yàlla mag ñi ci lañ ñu ko jàngaloon ba tabaarakallaahu buñ fàttewul yaakaar na ni mokkal nañ ko rifqan wa taxaddasa asmaahu wa sifaatuhu subhaanahu kon tudd na ma sellam nga wasihat xalal anaami rahmatuhu yërmande borom bi subhaanahu wa taala itam nee na dafa matale ci mbindeefam bi ndax li tax yërmande matale ci mbindeef yi par exemple sangaleeñ wa nekk ca diggante ñaari birig ya borom bi subhaanahu wa taala yërmandeem àgg na foofa ndax moo ko fay jox lum lekk moo ko fa musal itam ba faatu fekk ko fa li fi yëg bis bu mu war a faatu ñëwul kon rahmatuhu yërmandeem matale na kon ñu ngi koy dellu di ko màggal di tudd sellam gi nga xamante ni tey julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam te mooy sangu yi mu ne wa astaxfiru dañu tuub itam jëm ci borom bi subhanahu wa taala ñi ngi seede ne itam amul benn buur ba yow jaamu nga am njariñ ñàkk gaa jaamu lor nekk ca illallaahu ku dul yàlla noonu lañu ko daa firile laa ilaha illallah amul benn buur ba yow jaamu nga am njariñ ñàkk gaa jaamu lor nekk ca illallaahu ku dul yàlla ndax keneen koo jaamu rek lor mën na caa ne waaye nag njariñ itam mën na caa bañ a ne kon ki nga xam ne jaamu ko ci la njariñ nekk ñàkk goo jaamu ci la lor nekk mooy borom bi subhanahu wa taala wax doo moom dong laa sarika lahu duñ ko bokkaale kenn nag ndax jàlla xannil mumaasalat yàlla màgg na nga koy gam-gam lekk naan diw ak yàlla jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon benn sahaaba benn waay bu toog ba mu yàgg mu ne insha allahu wa shihta bu soobee yàlla soob yonente yi dafa am saari kàddu yoo xam ni war nañ ci bàyyi xel itam bu soobee yàlla ak diw boobu baat bokkaale la ndax yàlla bokkul ak kenn la sarika insha allahu wa shihta baat boobu ñu bari ñu ngi koy wax te xamuñu ni baat boo xamante ne baat bu jara moytu la ndax yàlla amul lu mu war a bokk ak kenn lépp rek dafa da caa wéet lu mën a doon rek da caa wéet bu dee ci yi moom gi moom bindeef yi amul ku mu koy war a bokkal bu dee jaamu gi ñu ko war a jaamu itam bokk ko kenn kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko aj'altani llaahu niddan ndax da ngay wutal yàlla ndend da ngay mu ne ko xul insha allahu waxal bu soobee yàlla dong te gis nga ko sang boobu ni mu tedde ak ni mu màgge waaye ñu ngi seede ne itam ndawam la moom Seydina Muhammad waaye wa habibuhu soppeem la waaye wa safiyuhu mu sellal ko wa xaliluhu itam muy ab xaritam ndax liy firnde soppee bi yant yàlla Muusa ba ko yàlla wooyee ca ba mu seeni tàkk-tàkk di dem ca xurwa yaakaar ni mu ni damay wuti xal pour ma jaar wala ma def ci beneen aajo ndekete leer la goo xam ni suñ borom tabaaraka wa taala moo ko nar a wan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag bi ko suñu borom tabaaraka wa taala invité ci kaw ba mu ñëwee moom mu wax ak moom la muy wax ak moom dénk ko jox ko julli foofu la ko joxe julli mu ñëw ñu ñëwee ba ci asamaan yi mujj ci asamaan yi mu fekk fa yonent yàlla Muusa mu ne ko loo indaale mu ne ko man ko jox nañ ma sërite bu ñu wax julli mu ne ko ñaata la mu ne ko juróom fukk mu ne ko loolu sama xeet ñoo ëppoon doole saw xeet ëpp leen kartan te diis na ci ñoom demal mu wàññi la ko muy dem mu yàlla suñu borom tabaaraka wa taala di ko wàññi muy dem mu di ko wàññi ba mu des juróom mu ñëw nag mu ne ko demal mooy ba léegi bari na mu ne ko rus na maa dellu nag kersa wu naa juróom fukki julli ñu di ko wàññi ba mu des juróom kersa wu na maa dellu nag nekkoon boobaa juróom fukki julli moom la nit ki julli ci bis bi mooy juróom julli yi ñuy julli suba tisbaar takkusaan timis mu ne ko nag juróom fukki julli yooyu ma la joxoon
mooy jox naa la yoolam mu nekk juróomi julli yi nga xamante ne moom lañ farata ci bis bi kon loolu xeet Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ko am ci nuñ ko amee itam sopp gu borom bi subhaanahu wa taala sopp suñu yonant muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon kooku fuñ toll war nañ koy ñaanal salaatu wa salaam daa imay ne bi dawaay mulkillaahi fekk nguurug suñu borom bi subhaanahu wa taala mi ngi sax rek war nañ koy ñaanal xeewal ak mucc mu ni itam maatarannama bil istixfaari wa fil asxaaril awwaa fekk nit ñi ngi rëmm-rëmmi maam di gaawantu di dem di jéggulu ci fajar yi jóg jàpp ba sell yor sa kurus di def istixfaar di dellu ci borom bi subhaanahu wa taala ndax istixfaar dara ëpp ko njariñ ndax dañoo wax ni xasanul bashir yi dafa mas a toog benn bis benn waay ñëw ni ko man de dama ñàkk bëgg a am mu ne ko deel def istixfaar beneen waay ñëw ni ko man kat dama feebar mu ne ko deel jéggulu beneen waay ñëw ni ko man ñun kat suñ dëkk dafa nu mu tuddati maanaam dafa maral dëkk ba dafa maral mu ne ko deel jéggulu benn waay ñëw ni ko man kat damaa ñàkk doom mu ne ko deel jéggulu ñu ne ko waa yow ñi fi ñëw ñëpp ku ci nekk soxla bi mu la diis bokkut ak moroomam nga di ko del jéggulu mu ne istixfaar mën na lépp alquran a ko wax astaghfiru rabbakum innahu kaana xafaaran yursili samaa aleykum midraaran wa yumditkum bi amwaalin wa banina waj'al lakum jannatin waj'al lakum anhaaran mu ngi noonu kon istixfaar bari na njariñ yu mu ëmb mu ne salaatu wa salaam googu ñuy ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi koy ñaanal ay àndaaleem waaye ñu ngi koy ñaanal waa këram almuhaajiriina ñooy waa Màkka ñu gàddaayoon Màkka dem Medina waaw wax dëgg yàlla jamono yooyu metti na lool lislaam taxawagul ñu leen di sonal am na ci benn waaye boo xam ne ab lafañ la ab boo dama lañ koy wax muy gàddaay bi muy dem jóge Màkka di gàddaay jëm Medina keroog da doon bërëmu li mu amee ci bagaasam li mu amee ci ay yéreem yëpp da ko laxas ba mu nekk ba da ko takk ci benn morsa takk ko ci ndiggam ànd ak moom di bërëmu yéefar yi di ko kajj ak di ko dóor mun leen booy boo ngeen ray ma waaye moom damay gàddaay ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu di ko reetaan yàlla suñu borom tabaaraka wa taala sax wàcc na ci moom aaya wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ilaahi wa rasulihi summa yudrikuhul mawt faqat waxa ajruhu ci lafat boobu la wàcc mu ni képp koo xam ne gàddaay nga jóge fi nga jóge dimbali wuti lu baax yàlla dogal nga faatu ci diggante bi ba nga daataan àgg nee na la nga doon wuti am nga ko misaal mi mooy ka nga xam ni rayoon na juróom-ñeent fukki bakkan ak juróom-ñeent ku nekk dégg na ni ko suñu góor gu tedd ga daa jàngale muy Alaaji Ibrahima Sakho la ko ca dal lépp ba mottali ko téeméer ba ca mujj mu dem di seetiwaat beneen boroom xam-xam kooko ne ko boo tubbee mu jéggale bi mu déparé dem rek di tuubi foofu la yàlla suñu borom taala moom ca ëggul ca dëkk ba mu jëmoon waaye itam biñ ko xiyaasee gis nga comme fa mu jóge la gën a jege fa mu jëm la gën a jege fi mu jóge ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala ak namm-namam wal ansaar ñooñu ñooy waa Madina ñoo dalaloon waa Màkka ñoom bi waa Màkka jóge Màkka jëm gàddaayi Màkka jëm Madina bañ fekkee bañee Madina ñu leen fa dalal ñooy waa ansaar ñooñu ñoo leen dalal àgg nañ ci sax ba ci ni ku am ñaari kër joxe benn ba ñu dem sax ba ci ni ku am benn ñaari soxna na fase benn bi bu ko sa maneen mbokk mi soxlaa takk ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ni loolu moom du mën a nekk waaye lu ci mën a xew daal yéenante gu jullit yi yéenante jàmm moo waraloon loolu lépp ak bokk gi ñu bokk bëgg aw yiw moo waraloon loolu
kon ñoom ñëpp yàlla na salaatu wasalaam nekk ci ñoom. maanaaxal xamaamu wa qudiral ximaam feek pitax xumpóol mi ngi ci kaw garab di sàbbaal suñ borom subhanahu wa taala mu ne ama baxdu ginnaaw loolu ayyuhan naasu yéen nit ñi ayyuhan naasu buñ ko waxee buñ ko waxee yéen nit ñi képp kuy nit am xel rek ci nga bokk. ayyuhan naasu wala ayyuhal ixwaanu yéen nit ñi wala yéen mbokk ñi bu ko mag ñi dee wax maam bu ñu dee wax dañuy bëgg yow mi nga xamante ni yow yaay déglu nga may ko nopp mu ne waxaana allahu wa iyaakum yàlla na yàlla fegal ñu lu mu ñuy fegal kay dal xawaan pexem waraakon bi te mooy seytaane faxala moo mu ne xam leen ne an barakallahu ala hasil yow mi bis bii de bis bu borom bi subhanahu wa taala barkeel la waaye waxaa sama xadroho màggal na itam dayoom waaye waa xarama siyaamoo araamal na itam ku woor ci bis tey ji boo doon fay amee woon bis booy fay day araam ci yow nga woor ko ndax bis la bis boo xamante ni kenn waru ko woor ci bis yi xaraama woor ci la bokk waaye wa aw jaba fitruhu mu itam waral na ñu lekk ci naan ci waaye wa amara xibaadoo an yashara fi sukruhu nee na war digal na itam jaam yi ñu feeñal ci cant waaw ndax weer ba weer wa delsi nga woor weeru koor ba weer ren wi delsi dara jotu la nga amuk wér yàlla may la kartanu nga àndaat ak weer wi woor ko ba weer wi jeex kooku nee na sant war na ca ndax am na ñu fekke am na ñoo xam ne fekkewuñ ñooña te lu ñoo woor am na ñu fekke itam te teluñu waaw ndax yàlla teg na leen feebar boo xam ni mun ñoo woor yooyu yëpp di xéewal gu yàlla borom bi subhanahu wa taala defal jaam bi mu war ko ca sant moo tax mu ne wa amara xibaadoo an yashara fii sukruhu li yara alayhim min inhaamihi asaruhu ngir xéewal yi nga xamante ni moom la ko borom bi subhanahu wa taala jox mu gis ay jeexitam ci moom jeexit xéewal yi nga xam ne moom la ko borom bi subhanahu mooy wér gi yaram gi ak kartan gi ma ko jox mu gis ko mu xam ne lii kat kenn mayu ko ku dul borom bi subhanahu wa taala mu sant ko ci loolu sant ci borom bi sant goo xam ni war naa am commencement waaye amul yemuwaay ndax inna allaha yuhibbu an yara asara nihmati yi yàlla day bëgg ci ab jaamam bu ko defalee ay xéewal mu gis ni jaam bi xéewal yooyu ko borom bi subhanahu wa taala mi ngi ko cay sant jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon benn waaye bu bari xaalis sàggan lool foo ko gis yéeru yu tirim rek lay sol mu ñëw fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog ak saaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko ni ko ndax yow li yàlla defoon ci yow daa jeex xéewal yi la yàlla joxoon da nga ko yoratul mu ne ko ah kay boobu ba léegi maa ngi koy am mu ne ko demal nga simbi lii nga sol la neen kooku wane mburu mu wane ni ko sant borom bi subhanahu wa taala war na ci jaam bi kon mu ne yoonal na itam ñu taaral ci mu taaru nee na nit ñi def sol yu rafet génn ba ci jigéen ñi ñoom it ñu génn ngir yiw wi nga xamante bu dul bis yi dañ koy tere jigéen sol génn bu dul bis yi du bis yi rek leen la ko may feetu tabaski wala feetu korite bu dul bis yi mayuñu ko jigéen nee na nga sol sa yére rafet génn ngir yiw wi nga xamante ne moo nekk ci bisu julli bi ah kon tabaarakallaahu ah ñu yemale foofu xutba bi jàllale benn kii rek ngir ñu gën a góorgóorlu alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin bismillah ci Sénégal mbokki àdduna dal leen ak jàmm ci seen chaîne bu bees Mbawor TV dinañ leen indil lépp luy actualité reportage émission vous pouvez vous abonner à votre chaîne leader Mbawor TV International votre nouvelle chaîne en ligne lépp luy actualité wërngël àdduna dinañ leen ko jox ak Mbawor TV International Mbawor TV International sunu télé mooy sunu yëf